xam-xam bu sell lool te ànd ak ragal yàlla tegu ci alxuraan ak sunna moom la ñëpp di sàkk. da nga amuk jaaxle ci say mbir wala ngay lijjanti dara mu jafe la lool. da nga soxla kaaraange gu mat sëkk wala ubbeeku bayre ak noob gu wér. dawal gaaw seeti waa cabine Nasrul Muminin garab ak gàncax ci seen xam-xam bu sell lool macha allah ñu seetal la say mbir wax la wan yoon ngay jaar ba sa aajo faju. Nasrul Muminina andil leen ay jaaru yu yéeme te doy waar lool ci wàllu ubbeeku wërsëg bayre kaaraange ak noob gu am solo. lu jëm ci wàllu produit bio nag Nasrul Muminina amu ci morom ba tax mu ràññeeku lool ci réew mi. ay traitement yu efficace jëm ci wàllu impuissance sexuelle maanaam wàllu néew kattan ak yeneen soxla ci wàllu bio. ngir jokkoo ak ñoom wootal ci numéro téléphone yi 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Nasrul Muminin garab ak gàncax njëriñu jullit yi kese la. ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal yéen ñi safoo seen kër gi di seen production ñu leen di ndokkeel ci at mu bees bi ñu dugg nii muy 2024 di ñaan mu nekk atum jàmm atum xéewal atum yokkute atum mbaax atum jub atum mucc wéer ak wéerle barke alxuraan barke yonentu yu tedd yi. noonu la ñu koy ñaanalee sunu bopp di leen ko ñaanal itam rawatina ñi nga xam ne ñooy safoo kër gii di seen production di leen wax gis nañ commentaire yi bu baax. wax dëgg yàlla vidéo su duggee rek ngeen gaawantu ñëw commentaire di xëccoo nag nekk première macha allah souvent da nga gis nit ñoo xam ne chaque jour da nga leen gis ñooy nekk première li muy wane rek mooy cofeel ak yëg ak importance bi liggéey bi am ngeen xam ko xam ngeen xam importance yu liggéey bi ak cofeel gi ngeen ci am ak yëg ngeen ci am yàlla leen ko suñu borom delloo mu nekk njëriñ loo xam ne du ngeen ko rëcc mukk ndax nag chaîne bi njëriñ kese la jàngale. ku ko seetaan benn weer di nga gis yokkute gu bari goy am ci yow ndax dinañ laal point yoo xam ne dina dëppoo ak sa vie li ngay dund te di nga am kumpa loo xam ne di nekk sa bopp jaaxal la amaana sunu histoire yi boo ko seetaanee dana la ci dimbale bu baax waaye nag benn ci histoire bii ñuy jàngale histoire bii nag di histoire Kumba Jinne ñooy woo ñëpp bàyyiwuñ kenn na ñëpp maase seetaan ko ndax njëriñ kese la ginnaaw man ak borom xam-xam yi nga xam ne lëkkaloo naa ak ñoom ci diir bu yàgg ñu xaatim téere bii muy histoire bii nga xam ne mooy Kumba Jinne mu nekk histoire boo xam ne dafa bëri ay séquences yu am njëriñ yu ci nekk te képp ko seetaan di nga ci gis sa bopp ndax bu ñu seetee suñu biir dañuy am problème toujours ci wàllu rab faru rab kii day def lii parce que dafa am rab kii rab moo ko sonal kii ay tuur la amoon kii seeni mbokk ay lii wàllu jinne ku ne xam ne yàlla dafa bind jinne bind nit relation nit ak jinne loolu yëpp ak yeneen mbir yi nga xam ne ku nekk boo ko seetaanee rek di nga am point boo xam ne laal na la ci te di nga ci gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax kon ñu fas yéene ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim bëgg ko jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin leen wax nag ngeen jël seen temps bu baax bu leen tardé benn épisode te bu leen di yéex a seetaan itam benn épisode bu ñëw rek automatiquement seetaan leen ko fas yéene xaar beneen ndax histoire bu gudd la boo xam ne épisode yi macha allah dina takk lool te itam épisode bu ñëw rek dàq ba ca des loolu nekk li nga xam ne moom leen seen production andil muy histoire Kumba Jinne kon nag ñu jublu ci histoire bi. xale bu jigéen bi mama la tudd mama Khadija mais ñu bari mama lañ koy faral di wax moom xale bu jigéen bi papaam daf ko bëgg lool nag am ci moom cofeel gu rëy ndax daf ko tuddee yaayam waaye papaam am na ñeenti doom yu góor ak moom muy juróom ñeenti doom yi nag ku mag ki moo ngi tudd Issa ki ci des moo ngi tudd Moor ki ci topp keneen ki itam moo ngi tudd Lamine keneen ki moo ngi tudd Badu maanaam ñeenti doom la am muy Issa ak ki nga xam ne mooy Moor ak Lamine ak Badu ñeenti doom yu góor yëpp nag dañuy liggéey ñenn ñi jàng nañ ba amee lijaasa noonu ñu nekk ci ay bërëbu liggéeyukaay di liggéey ñun ñeent ñëpp dañoo bëggante solidarité di jàppalante seen biir niki noonu la ñuy jàppalee seen rakk boobu nga xam ne mooy mama di mama Khadija seen rakk boobu nag ci moom la ñu am yaakaar ci wàllu njàngam mu jàng bu am lijaasa yu kawe ñu ngi am ci moom yaakaar mu yor itam mbir yu kawe ndax xale bi dafa teel a ne xel nekk xale bu yaru boo xam ne dafa fonk ay magam respecté leen fonk itam baayam bëgg ko lool waaye ndeysaan yàlla natt na baayam jamono yooyu baayam dafa tawatoon am wér di xel
mel ni daal ay rab daf koo jàpp. fu mu toll moom paa bi ay cëram dañoo bañ nga xam ne daal buy dox bant lay yor mënul dara ndeysaan. doomam yi sax dañoo obligé wutal ko soxna ndax soxnaam bi nga xam ne mooy yaayu xale yi dafa génn àdduna teel a génn àdduna sax ci accident bu métti nga xam ne boobu maman daanaka xale buy door a fer la bàyyi fi maman mu nekk xale bu ndaw. magam yi fàttaliku loolu nag taxoon ñu bëgg seen rakk jooju lool paa bi itam bëggoon ki nga xam ne mooy maman lool. waaye bi seen yaay ji accidenté daanaka semaine boobu ci la paa bi feebaru xel bi boobu ki nga xam ne mooy seen taaw bi di Issa moom moo doon góorgóorlu liggéey di jàppale ay rakkam ci seen njàng ba ñeneen ñi mënal seen bopp ba ñoom ñeenti ñëpp macha allah ku ne yaa ngi góorgóorlu nekk ci dara. ñaar ñi ñoo am soxna mais ñi ci des ñoom it amaguñ soxna maanaam ñaar ñi ki nga xam ne mooy Issa ak ki nga xam ne mooy Mor ñoom ñaar ñoo am soxna mais Lamine ak Badou amaguñu soxna. ci noonu itam seen papa ji des di nekk ci kër ga doomam yu góor yi wutaloon nañ ko soxna maanaam jëloon nañ seen benn mbokk boo xam ne mag la te itam gis nañ ne ku baax la ñu waxtaan ak moom doxal ko ba mu nangu ñu may ko seen papa ngir mu nekk ci kër gi di jàppale seen papa. soxna soo si nam ndeysaan mag la waaye teewul ku jàmbaare la ndax mooy doon jàppale góor gi fu mu toll muy toog ci wetam ndax góor gi mënalu boppam dara fu mu toll rek ndeysaan day jooy mën naa wax waaye li muy wax du leer kenn du ko comprendre li muy wax boo ko doon déglu ba suba itam doo ci comprendre dara ndax wax ji dafa bar ba noppi baat bi xaw a xuur ba xaw a dëgër ndax yi feebar bi koy daaneel sëriñ bu nekk wutal nañ ko ko ngir mu koy ñaanal saafara bu ne wutal nañ ko ko waaye teewul muy amuk tan nag waaye bu toogee ba mu yàgg lu mel ni weer wala ñetti weer ñeenti weer affaire yi da koy daaneel saa bu ko daanelee doom itam dugal ko ci oto jang-jangee ko yóbbu ko ci sëriñ yi wala ñu wutal ko sëriñ bu koy ñaanal wala yu mel noonu. noonu itam nañ koy wutalee ay garabu médicament maanaam garabu tubaab mu koy naan ngir mu koy calmer di wàññi douleur yi ne ci yaram bi ak itam di ko may kattan di ko may itam muy nelaw bu baax. doom yi daal ñoo ngi doon toppatoo seen papa ba tax na feebar bi mu doon dundaalee amuloon benn jafe-jafe ndax feebar bi ñëpp ne nañ feebaru rab la ndax loolu sëriñ wax maanaam rab moo ko jàpp def ko noonu ndeysaan. noonu la doom yi wéyalee woon seen nekkin di liggéey waaye xale bu jigéen boobu nga xam ne nag mooy mama dafa xarañ lool ci wàllu njàng mi xarañ itam ci wàllu technologie ba tax na mu doon passé ay classe ñëpp amoon ci moom yaakaar nag jàpp ne xale bi daal bu màggee day nekk koo xam ne macha allah mën na nekk kawe magam itam amoon fierté ci moom lool ndax jikkoom yu rafet ak itam melokaanam ak xelam mu neex ci wàllu jàng mi ba tax na école am daawul tardé mag yi ñoo ko daan fayal ba mu dem université lépp lu mu soxla itam doon nañ ko ci taxaw. noonu la doon def benn concours pour formation boo xam ne dañuy ubbi benn bërëbu liggéeyukaay bu mag koo xam ne gañe nga formation bi yow yaay nekk kii taxawal liggéey boobu waaye formation bi nag ci école bi ñu koy defee dafa sori lool. école boobu am na cité bu fa nekk cité boobu fa la ñuy loger ñi nga xam ne ñooy étudiants yi war a def formation bi noonu la ñu loger mama benn bâtiment ca cité boobu ngir mu fas yéene faa dem donte ne logement bi lu cher la. inscription ngir formation boobu tamit cheroon na lool waaye mag yi dañuy wax rek mbooloo mooy doole magam yi saa bu tollee ci état bu toll noonu rek ku nekk da ngay génn dara ñu dajale ko jox ko jàppale ko ba mu mën a dem. taxoon na mama amul woon benn jafe-jafe amoon fier lool ci magam yi kontaan lool ci magam yi ak ni ñu koy taxawoo ba amul benn jafe-jafe. noonu nag la ñu inscrire mama ci li nga xam ne mooy formation boobu mama nag jugee seen kër. ginnaaw bu mu tàggoo baayam bi tàggu baayam ndeysaan moo ngi ñëw ci wetu baayam toog baayam ndeysaan da koy lëng di jooy rek di wax rek waaye li muy wax kenn du ko xam ndax dafa bëgg maman lool. nu itam tàntaam ji nga xam ne mooy mère bañ fa andi ci kër ga moom itam ndeysaan di raay maman di ko soññ naan ko góorgóorlu soo demee na nga gën a góorgóorlu sa papa fi mu toll nii lu mu am ci àdduna rek sa réussite bokk na ci. waaw bëgg na doomam yëpp nag waaye yow la gën a ñeewante yow la gën a bëgg ndax xale nga te sa yaay rek la lay xoolee. ndeysaan mère boobu itam nekkoon mère bu baax moom itam ndax baax a tax doomam yi gis ko doomu paa bi gis ko ba doyloo ko wu takkal ko seen baay andi ko ca kër ga mu nekk nag lu jafe ndax doo koy faral di gis ndax da ngay gis koo xam ne soxnaam day génn àdduna ay doomam taxaw temm ne du takkaat beneen soxna maanaam di fiire seen baay ak beneen jigéen te xamul ne seen baay nit la rek comme ñëpp ba ci jigéen ñi sax seen borom kër
di génn àdduna seen doom yi duñ bëgg kenn yor seen yaay yooyu da nga koy faral di gis mais ñii moom ndeysaan dañoo am xel lool ba tax na ñu taxaw seen baay xam nañ ne fi mu toll wérul xel mi neexul te mag la ba tax na ñu wutal ko ku ne ci wetam di ko jàppale ba tax na paa bi donte ne li muy dund métti na tawat gi ni mu koy dikkalee métti na lool ndax mbirum rab la te itam da koy waxtuloo di ko daaneel di ko kirisloo di ko defloo ay mbir yu métti waaye teewul itam soxna soosu ñu ko wutaloon mu ne ci wetam moo ko doon jàppale bu baax ba yëgul woon dara. noonu nag la xale bu jigéen boobu di mama daal di tàggatoo ak papa ji ngir dem ca cité boobu fas yéene faa nekk di fa fanaan di fa xëyee di dem ci li nga xam ne mooy école bi di def formation bi ndax magam yi gëmoon nañ ne formation boobu xale bu jigéen boobu moo ko nar a gañe ndax xel mi dafa neex te dafa jàmbare concours bu mu def rek dafa koy gañe macha allah. noonu nag la mama préparé ay bagages am dem ci cité ba sori woon na lool waaye bi nga xamee ne installé wu na ay bagages am ñu jox ko caabi chambre bi nga xam ne fa lay nekk. cité bi nekk cité bu calme boo xam ne mën nga fa nekk une semaine te doo gis nit ay oto yu gaare ci buntu kër ngay gis kër yi benn laalantewul ak moroomam te kër bu nekk kër yëpp ñoo niroo ay numéro yi moo leen tàqale kër bu ci nekk bâtiment bu mag moo ne ci biir boo xam ne bu ñu la joxee clé bi boo duggee lépp ngi ci biir macha allah am nay frigo waañ bi lépp nga fa ni ko noonu tam am na benn tiroir boo xam ne li ngay soxla ci ravitaillement lu bari day nekk foofu donte nag lu cher lañ koy fayee ci logement bi ba tax na étudiants yu bari ñi nga xamee ne amoon nañ ñu leen jàppale ngir def formation boobu dañ leen logé woon ci cité boobu noonu itam la xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy maman daal di logé wu ñëw jël li nga xam ne mooy bâtiment am daal di fay dëkk moom kenn bi mu ñëwee itam nekk na fa daal di léemu def ay ñaanam dugg ci kër gi comme ni nga xam ne noonu la ko bàyyam yare ndax musulman la kon dafay jàng di ñaan ngir nekk ci kër ga foofa waaye teewul nag comme xale jamono bi rek day bàyyi boppam noonu di sol ay sol yoo xam ne itam ci yiwul comme rek ndeysaan xale jamono bi daanaka yooyu aayaluñu ko voilà noonu la xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Khadija nekkee ci kër ga amul benn jafe-jafe moom mama su bëggee sangu dafay dem ci toilette bi ubbi sangu ba set te yaat jël serviette bi daal di fomp yaramam bu ñëwee ci tiroir yi nekk ci chambre bi dafay fekk ay diw yu baax mu diw yaram bi toppatoo jëmm ji comme ni mu ko tàmbali defee noonu itam la ubbi batan bi génne li nga xam ne mooy valise bi def ay yéreem mu xool ñetti chambre ñoo nekk ci bâtiment bi mu choisir benn chambre boo xam ne mooy préféré am mu fas yéene fa installé ay yéreem installé fa ay bagages yi nga xam ne ci tiroir bi lay nekk bu mu installé bagages yi ba noppi nag moom mama am na bu mu ubbee li nga xam ne mooy valise bi am na benn photo cadre bu ndaw boo xam ne photo papaam la ndax xale bu jigéen bi dafa bëgg papa ji loolu ndeysaan moom dafa teel a ñàkk yaayam xamul sax yaayam mais manqué wul woon dara nag ndax papa ji moo ko doon taxaw bëgg ko lool ndeysaan noonu la jël photo papa ji daal di koy wékk ci benn porte-manteau bu nekk ci néeg bi ngir wékk photo papaam boo duggee da nga jàkkaarloo photo papaam mu jël beneen photo boo xam ne papaam la ak yaayam mu daal di koy wékk ci li nga xam ne mooy porte-manteau bi muy ñaari photo mu xool photo yi ndeysaan daal di bëgg ree ndax bu gisee papaam gis yaayam rek xolam day sedd rawatina nag papaam noonu la daal di génnee yére bi mu bëgg a sol ko muy benn kilote ak benn t-shirt daal di toog ci salon bi nag ba mu yàgg mu duggaat ci néeg bi tëju ubbi livre yi tàmbali di jàng xale bu bëgg jàng la noonu la xale bu jigéen bi tamit daal di ubbi livre yi tàmbali jàng bu jàngee ba noppi day taal téléphone am génne li nga xam ne mooy internet di dugg ci yenn sites yi nga xam ne daf koy permettre mu gën ko yombal jàngam ak formation bi muy def par rapport ak formation bi loolu dimbale woon na ko xale bi nekk ci loolu noonu nag la woyee di nekk bisam bu njëkk ci kër googa bi guddi gi jotee xale bi reer daal di tëdd waaye nag bi muy tëdd julliwul ndax xam nga rek xale yi léegi des fois bu leen ci yàlla xiiree ñu jàpp ba set julli mais bu leen ci yàlla xiiree nga xam ne liggéey bi métti na xaw nañ sonn tuuti noonu la ñuy continuer rek nelaw waaye bu mu nelawee ba ay xaaju guddi rek mu daal di tiit yeewu bi mu yeewoo nag yeewuwaale ak tiitaange te xamul lan moo ko waral noonu la xale bi jógee taal lam bi waaye mu gis loo ko jaaxal
ndax photo papaam daf ko wékkoon ci porte-montre bi waaye bi mu yeewoo dafa gis photo bi ci kaw lal bi loolu nag jaaxal ko trop sax noonu xale bu jigéen bi xalaat ne peut-être xëy na photo bi mën naa am bi ma ko wékkee noonu ci kaw dama ko génnewaat tegaat ko ci lal bi ndax man damaa ëppal di xalaat loolu xel mi naan ko déedéet loolu moo mënta nekk photo bi yow yaa ko wékk ci kaw ba taxaw jàkkaarloo moom xool ko di ree kon photo bi lan moo ko war teg ci kaw lal bi xale bi ne garaaw noonu la jëlee photo bi daal di koy wékkaat ci fi nga xam ne mooy ci porte-montre bi bu dem si toilette bi sëlmu ubbi frigo bi naan ndox jël ay médicaments yoo xam ne daf koy dimbale ngir mu mën a nelaw bu baax noonu la xale bu jigéen bi naanee médicaments yi tëddaat ci lal bi continuer di nelaw waaye bi mu nelawee ba mu yàgg rek daal di tiitaat yeewu bu mu tiitee yeewu jël téléphone bi xool gis na 3 heures du matin jot na waaye bi nga xamee ne jug na ndax mënatul nelaw mel ni comme insomnie donte naan na comprimé yu koy tax a nelaw xale bi gisaat photo papa ji teguwaat ci kaw taabal ji bi mu ko gisaatee nag dafa tiit ndax moom moo ko jëloon jëlee ko ci kaw lal bi ba wékkaat ko ci porte-montre bi ay côté minuit 1 heure yooyu bi mu jugaatee 3 heures gis ñu wekkiwaat photo papa ji tegaat ko ci kaw taabal ji nga xam ne ci digg néeg bi la nekk xale bi nag daal di tiit nag tiitaange gu tar nag foofu rek mu gaawantu nag jël photo bi daf ko ci dënn bi di xalaata dugg ci toilette bi ngir jàpp fas yéene julli nag dafa ayatu kursi am ne ñaan mën a tëdd ndax nag li mu gis bizarre na lool mu nekkoon nag lu yéeme lool nag loo xam ne tey na xel lool fii lañ yemale épisode 1 bi ñu jox leen dig dajee épisode 2 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.